mene ci groupe bi lañ bokk ñom ñu xam ko ak ñu ñak ko xam ci honorable lañ fété lolu mom luma leer la parce que élection mo démé lolu soit kenn ku ne am nga ko mais soit yi dafa tuul ben amna ko day denkané soit am amna ko mom day téel bop soit kon yeen ñi téel leen seen bop seen soit ñu ngi leen di talal loxo ngeen ñew fekk ci Alhadji Ibrahima Ndiaye dañ leen di sant na fa ka ñaawut suma yebone ci parti bi lañ nekkon ñi fi téw ñep ñi watal Ali ñi watal Amadou Ba benn parti la benn bop la kenn mënu ko karñaa te ñu ko tek ci loxol Alhadji Ibrahima Ndiaye légui nak ñooñu sant nañ leen gërëm nañ leen talal nañ leen loxo ñu ñëw nekk ci gannaaw Ibrahima Ndiaye ànd ak moom liggéey gannaaw bu kàddu cant yi weesoo nag kàddu ñaax yi moo des muy xamuñ tey la élection xamuñ suba la xamuñ feeg ñaari at la xamuñ feeg mandat bi di jeex la mais ñu bàyyi xel ne élection ce trop tard élection dina ñëw élection locale dina ñëw élection législative dina ñëw mais li doon Habib Diobaye wax rek laa leen di ràññil tuut ñun bis ni ki tey opposant leen maire Bamba opposant la ak ñi mu ànd ak ñëpp ay opposant leen mais nag amul kenn kuy ñëw ci commune bi te nekkul mooy sa ñaati amul kenn kuy ñëw ci département bi te nekkul mooy sa ñaati bi assemblée loolu ñu bàyyi ko xel nit ñi nag li ñuy jaxase xel ni surtout jigéen ñi leen ñuy comprendre politique dama bëgg ngeen bàyyi seen xel ci loolu gis nga jomaay gagné na rek ñi fi nekkoon jomaay ñooy yor commune bi wala bu élection amee gagné amee ñooy gagné loolu c' est faux lii du élection présidentielle lii élection gox goxaat la ki nga wóolu ci gox bi soo amee njàqare ci moom ngay ñëw soo amee tiis ci moom ngay ñëw boo amee lu jaaxal ci moom ngay ñëw kooku ngay tànn waaye bis boo fi tànnee koo xam ne soo ñëwee jabaram na la day nelaw dugg ci biir yootal ko na ko na ko xawma mu dem bu keregee ngeen xam na ko xawma mu dem bu leen ko tànn de ñun nag suñu commune bi ma wax ko tey lu naqa dee yor commune bi am dafa naqa dee yor naqa dee jiite te li tax ma wax ko dinaa leen ko wax parce que képp kuñ fal li ngay xaar pour nga liggéey commune bi waaw kiñ fal pour xaar la pour nga liggéey commune bi ñu yëkkati waa suñuy soxlay bopp teg la est ce que loolu neex naa yor liggéeyal ñu gox bi fajal ñu suñuy soxla nañ xool ki ko man ñu jox ko ko buñ xoolee keneen jox ko ko dóor la ko ci pak gis nga laa koy wax te kenn ëppul ma ci fayda wala kenn ëppul ma ci loo xam ne xam nga ko lu ñuy toppee nit li ma ko toppee du hasard yaakaar moo tax ma topp ko ci wàllu politique ci wàllu développement pour commune Bamba kon dama bëgg population Bamba ñu xool seen bët parce que Diomaye mooy président Sénégal mais local bu jotee ñun parce que Diomaye du wàcc fii di ñu defaral dara mboolem lu fi ñëw ci réalisation ni ta dem uti ko bu ne lu ñuy bind mu bind ko indi ko fii ñu gis ko kan doo ko indi honorable député monsieur le maire Alhadji Ibrahima Ndiaye kon loolu nañ ko bàyyi xel gis nga élection yi ni ñëw na mu gagné woon 2014 na gagné ñu ko raw mooy suñuy tërale gis nga xale yi ànd ak Basirou Diomaye wóor na rasulullahi la gër sax mënuñ koo yor waxuma laa dëkk waxuma laa ab commune nañ waxante dëgg rek ñun ñëpp xamante nañ nañ waxante dëgg bàyyi caaxaan li xew mooy li ñu fi dajale ku foog na ay caaxaan la du ay caaxaan dëgg moo ñu fi dajale man nag li am solo ci waxtaan bi yépp mooy sunu mbéeri sunu commune nañ bàyyi xel ñi ko bëgg a yàq bëgg koo foxee nit ñi nag wateel nañ Diomaye dëgg la Diomaye gagné na
mais ñu ne suñu yef nañ ko denk ku ko mëna yoré buñu asalo suñu commune dé lolu moy cadeau ñaax yi ñi fi wor di dem ci dëkk yi di fekk ni ñu ñuy nelaw dik ba ci ñu leen di yakal nelaw lolu yëp gis nañ mais nak liko jar moko jar liko jaru jaru ku gis nen na nen nañu téé honorable buñu kenn nax bu kenn jaxass suñ xali nit limu gëm da koy gëm ta xaar élection yi di ñew buñ na suba la sax nañu gagné waxuma la ñu nan gannaaw suba ñun dal nañu préparer tok ak bis buñ ko mëna def ak wër buñ ko mëna def ak at muñ ko mëna def ça ci paré lool mom na leer ma ngi sante ñep di gëreem ñep assalamu alaykum wa rahmatullah Okay. Merci.